jomb yenn yi war naa jomb yenn yi toog di saaga ci penc mi war na ko jombale boppam quoi lu mu war a jombale boppam la toog di saaga ci penc mi moom wax dëgg yàlla war na ko jombale boppam te kenn defu ko dara waaw. munoo nekk au Sénégal ñu ne la diw daa sàkkit plus de 1000 milliards 3 mois 4 mois nga gis ko ñu libéré ko yow bu fekkee yow doo doomu cot doo jooy doomu xaram yi vous croyez que ñun dinañ fi nekk di ànd ak yéen ñun suñu Sénégal bii moo ñu ñor parce que on a vu tout ñun dafa am lu ñu metti si biir xol ñun suñu waajur yi. Modou Bousso Dieng de moom xam nga Modou Bousso Dieng moom man bëgguma tudd tur bi sax ndax tur bi dafa sell ci man ndax man sëñ Modou Bousso Dieng mu mag moom mooy sama sëriñu baay waaw waaye moom li naan ñu baax ñi bu ñu yeboo juboo ñi bon du leen bëgg moom moo ko dal Modou Dieng parce que boo déggee moom muy wax ba naan ñi ay bëy leen seen bëyu mag yi Sonko seen baay mi ngi wane boppam quoi mi ngi wane ni mu mel Coumba Touré waaw merci beaucoup aimé leen waaye te partager live bi tapoter pour mu gën a yéeg yaa ngi dégg Modou Dieng bu demee ba naan yéen ay bëy ngeen seen baay Sonko bëyu mag yi faalewuma seen ndey maanaam mi ngi wane tolluwaayam parce que dafa am wax yoo xam ni kuy wuyoo ni kilifa nga waroo ko wax man mii damay def vidéo TikTok damay live mais saaga jomb naa koo def te jàpp naa ni Modou Dieng bu ma jombee benn Modou Dieng war naa jomb fukk tax Modou Dieng yaakaar naa am nay taalibe Modou Dieng kilifa la nee na daa jiite jeune marabout yu Sénégal man na kuréel googu jaaxal na ma ndax kuréel googu gisaguma man benn kuréel bu génn ni Modou Dieng moo nu jiite amul benn kuréel bu génn ni Modou Dieng moo nu jiite man gisaguma moom kay mooy toog naan maa jiite jeune marabout yi maa jiite doomi soxna yi waaye kuréel gu génn daal di wax ne ñun Modou Dieng nu jiite gisaguma ko quoi léegi nag boo demee ba toog ci penc mi di saaga yaa ngi wane ni nga mel nit nag bu bañee dëgg nit nag su bañee dëgg day mujj mel ni ku dof duma ko gis xanaa man de mosuma koo gis wax dëgg yàlla kuréel goo xam ne neen Modou Dieng daal moom mooy toog ci télé bi di wax di prononcer ay français yoo xam ne dara baaxu ci di damm ay français maanaam dafa yaras quoi dafa complexé parce que moom wolof bi mu doon sax li muy wax wolof buy def émission nii wala bu génnee di wax li muy wax ci baatub saa français moo ëpp li muy wax ci wolof te déggul français waaw wax nga dëgg yow wax nga dëgg sunu réew merci jërëjëf non day def calendrier mimi quoi calendrier lay def mimi pour mimi woo ko dugal ko foofu parce que làmmiñ wi ñaaw na doonte amul fukki nit waaye moom Sonko mi xas bi mu demee Touba moom de Touba la dëkk ay waajuram dëkk Touba mais la fa Sonko tekki moom tekkiwu ko fa. ñu may interpeller par rapport ak kaaw Farba Ngom est-ce que Farba dañ ko libéré est-ce que dafa génn léegi man damay def benn rappel rek parce que peut-être ñu bëri comprendre ñu circonstances yi nga xamante ne moo tax Farba am liberté provisoire parce que ñoom yàgg nañ ci kaso bi boo seetloo def nañ plus de 6 mois de détention kenn auditionné wu leen dans le fond de leur dossier si vous vous rappelez donc biñ leen dégloo dañ leen ñëpp dañu foogoon ne dañ leen di libérer ñu maintenir leen en détention boo leen fàttalikoo avocat Farba Ngom yi dugal nañ liberté provisoire maintes reprises ñu rejeté ko si vous vous rappelez dugal nañ
maintes fois liberté provisoire ñu rejeté ko muy moom muy Farba muy Tahirou Sarr donc bi nga xamante ne dem nañ saisir chambre d'accusation financière jox leen li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire parquet bi dafa opposé wu xam nga parfois damay bëgg ñuy waxtaan ci xalaat parfois dara day xew da ngay gis ne nit ñi dañuy jël mbir mi bëgg ko yóbbu ci terrain politique alors que du terrain politique tey li xew droit moo wax su mu nee droit moo wax mooy voie yëpp la ñu utiliser pour am seen liberté provisoire fi ñu toll nii forcément cour suprême da leen di jox dëgg xaw ma ndax comprendre ngeen lu mu bëgg a wax parce que bi leen chambre d'accusation financière rejeté les liberté provisoire bi leen ko juge bi bañalee dañoo dem saisir chambre d'accusation financière déglu leen ma bu baax étape par étape chambre d'accusation financière jox leen dëgg parquet def contesté ñu demaat bi ñu demaatee chambre d'accusation financière parquet bi mu demee pourvoi ñoom ñu saisir cour suprême boo leen seetloo mii Lat Diop ba si Badara Gadiaga ñoom ñëpp même circuit bi lañ jël heure buñ dugalee liberté provisoire parquet bi day opposé wu ñu saisir autorité compétente bi ba keroog ñu yegg cour suprême moo tax voie de recours yëpp lañ épuisé donc si vous vous rappelez bi ñu mujjee am obtention liberté provisoire chambre d'accusation financière par la suite li ngeen gis pourvoi en cassation loolu moo tax ñu dem nu mu tuddati cour suprême nag bu demee droit lay wax nag loolu tax ñu libéré leen maintenant attention amuñu liberté liberté totale en fait amuñu liberté totale dañ leen libéré sous contrôle judiciaire soo déggee sous contrôle judiciaire mooy mënuñu voyager wala bu ñuy voyager dañuy demander permission chaque mois dañuy ñëw signer parce que bu leen fàtte ni rapport scientifique bi leen épinglé woon si vous vous rappelez parce que arrestation Farba ak Tahirou affaire rapport scientifique bi leen épinglé woon ci la affaire yi jóge woon donc par la suite ci lañ leen jàppee placé leen sous mandat de dépôt donc bu leen fàtte ni nekkul dossier boo xamante ne dossier bu jeex la non foo déggee ñu ne soit libération sous bracelet électronique libération sous contrôle judiciaire wala liberté provisoire wala sous contrôle judiciaire à chaque fois boo leen ko déggee rek xam leen ni amuñu liberté totale donc da ngeen di jàpp ni à tout moment mën nga dégg ñu ne la Farba woowaat nañ ko wala à tout moment mën nga dégg Tahirou Sarr woowaat nañ ko maintenant léegi nag peut-être question bi nit ñi di poser mooy est-ce que reddition des comptes dina continuer waat peut-être ñu bëri ñuy poser wu la question est-ce que réellement tey bu ñu waxatee reddition des comptes est-ce que dinañ dem jusqu'au bout bon c'est des questions des spéculations yoo xamante ne peut-être nit yi ñu koy poser wu parce que man peut-être je me limite à donner les informations seulement le commentaire nag sénégalais yi ñoom ñoo ko am mais en tout cas lu ma leen mën a wax mooy information la bu avéré et que dama doon revenir ci poursuite wala procédure yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ba yegg si fi ñu yegg si maintenant est-ce que waroon nañ leen libérer est-ce que waruñu leen libérer qu'est-ce qui s'est réellement passé parce que man wax fa dëgg yàlla mu dugg dans le fond mais bu ma mën naa ñëw par contre ci procédure bi ñu utiliser ba keroog ñuy àgg cour suprême comprendre ngeen mooy li ma expliqué nii mooy d'abord saisiroon nañ chambre d'accusation financière mu may leen liberté provisoire parquet bi opposé wu bi parquet bi opposé woo ñu saisir cour suprême dem pourvoi en cassation verdict bi génn lii mooy procédure bi parce que ñoom def nañ plus de 6 mois ci prison bi suma juumul à peu près donc maintenant nag voilà ñu ngi xool di observer lan moo nar a nekk suite dossier bi et puis xaalis bi ñu doon topp est-ce que réellement jot nañ ci donc loolu yëpp je pense que aussi pôle judiciaire financière war nañu génn soit def conférence de presse
wala ñu leeral sénégalais fan la affaire yi tollu exactement parce que defe naa à part wàllu reddition des comptes bi à part Tahirou Sarr ak Farba a bariwul woon arrestation yoo xam ne amaat na ci donc. ay waajuram dëkk Touba mais la façon ko tekki moom tekkiwu ko fa ndax li koy wane mooy élection yi passé moom mu jeng nee na jël na 28 car la wax yaaw 28 car ñu ne këram di baagante di roñ ay di roñ ay nit di yóbbu ñuy voté ji waaw di roñ ay nit di yóbbu ñuy voté ji nee na di ko def ba jant bi so te boo xoolee jàllul sax Puli Forest waaw kon danga naan moom loolu lu mu ko jariñ te Sonko de loolu fekk ko ci te mën naa lim am Touba amul politicien bu ko fa masaam kon Sonko ko ëpp njariñ Touba fuuf waaw kon Sonko ko ëpp njariñ Touba fuuf waaw moom laa doon calculer nii maanaam 28 car yi buñ ko watee loon rek te dañu car yi 28 car yi dañ doon dem di ñëw 28 car bu dee dañ doon dem di ñëw car bu ne danga koy def rek car bu ne danga koy def ñaari yoon 28 car waaw 28 yi boo ko defee car bu nekk ñaari yoon 28 yi boo ko defee car bu nekk ñaari yoon da lay jox 56 car léegi 56 car yi mu wax ni moom danoo yendoo roñ di yóbbu nit ñi ñuy voté ji ay caram danga koy jël par 35 personnes rek car bu nekk 30 wala 25 car bu nekk 25 personnes boo ko jëlee par car bu nekk 25 personnes da lay jox 1400 personnes waaye léegi moom 1400 personnes bu ko amoon Touba ñooñu buñ ko voté lool yeneen région bu ne mu am fa 40 xob sax day jàll Puli Forest day jàll Puli Forest gars yi tàppati leen live bi waaye tàppati leen live bi def partage ko mi ngi wàcc de yaa ngi dégg mu jeg tey jii 28 car yi mu wax car bu nee na car yi dañ doon dem di ñëw danoo yendoo roñ di dem di ñëw kon da ngay jàpp 56 car rek 56 car bu ne bu jëlee 25 personnes lu bon day jige day mat 2000 personnes yu manqué tuuti 2000 personnes yu manqué tuuti yooyu noonu su ko amee yeneen région bu ne bu fa amee 40 xob day jàll parce que mujj na Puli Forest 25000 voix sax da ngay jàll waaw Daba Ndiaye merci ci partage bi partage leen mi ngi wàcc de yaa ngi dégg kon mu jëng li ko naqari kenn tegu ko moo ko teg boppam li ko naqari mooy xool xam ni mënta am dara Touba yàgg naa dem ci ay élection musta nekk sax député musta nekk maire musta nekk sax conseiller Ousmane Sonko ñëw di ko negu ndaw fekk ko fi mbooloo mi topp ko loolu moo ko naqari waaye saaga yi boo ñëwee ci saaga yi moom nee na dafa jàng alxuraan moo nekk ci ab dënnam nit ku sell la kon war naa jombale boppam toog ci pénc mi di saaga daa wane ni mel nag yéen jeune marabout yi ki leen jiite ab saagakat la wàcce leen ko bu dee moo leen jiite wàcce leen ko wut keneen bu dee moo leen jiite ndax man musumaa gis kuréel gu taxaw ni Modou Dieng mooy suñu njiit te xanaa seen kuréel gi sax amul nun koy waxee ci assemblée générale ngeen changé ko bopp parce que kuréel kay normalement day am assemblée générale soo dawalee benn at au moins nga def wala ñaari at nga def assemblée générale waaye musuma gis kuréel gi fu mu dajee ni dañuy def assemblée générale man kuréel gi xamu nu mu tudd moom fu mu toog di prononcé ay prononcé ni waaw man maa jiite kuréelu jeune marabout yi doomu soxna yi maa leen jiite fu mu toog di làkk ay tubaab wolof sax lu ko nu ngoo wax complexé yaras complexé waaw li muy wax sax bay tudd ay baat yi ay alxuraan sax bëriwul foo ko fekk ma ngay toog
moom xam naa ne moom ku ko ne woon kaa ñu def la ab tubaab mu nangu ku ko ne kaa ñu def la ab tubaab mu nangu te man dama gis daaru xuddoos boo fa demee ay mara yu fa dëkk waa daaru xuddoos ku ne xam ne danoo jàng mépp jàng wàllu nasaraan wàllu alxuraan dañ ko jàng ba yey téere yi mais daaru xuddoos da nga ciy gis ñoo xam ni am nañ doctorat laa la wax de mais buñ toogee ak yow doo xam ne ñii jàng nañ baatu saa français duñ ko wax man na noo toog ak yow ba jóg doo xam ne ñii jàng nañ te ñi ngi lem seen doctorat toog ci mu jàng certificat amu ko waaye fu mu toog di la bëgg ay ki baati saa français buy def émission maanaam buy def émission sax da ngay mujj ni waaw lii émission bi wolof la wala émission bi français la loolu lépp complexe moo ko waral waaw mais war naa jomb yenn yi toog di saaga ci penc mi war na ko jombale boppam quoi lu mu war a jombale boppam la toog di saaga ci penc mi moom wax dëgg yàlla war na ko jombale boppam te kenn defu ko dara waaw